wax naa ñaar identité yoo xam ne amoo ci choix yàlla dafa ne yaa ayyuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa xabaa'il li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum ñaata identité nga digg ci aaya boobu yaa ayyuha nnaas identité la inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa góor ak jigéen identité la mooy identité yi nga xam ne amoo ci choix kan moo tànn doon nit lu ñu defal yàlla ba mu def ñu ay nit min zakarin wa unsa góor ak jigéen amuñu ci choix kan moo tànn ne ko yàlla dama bëgg nga def ma góor kan moo tànn ne yàlla def ma jigéen waaye gis nga identité yii ma wax bële identité bi nga xam ne da nga ci am choix nag yaay tànn ndaxte wa hadaynaahu najdayn mooy inna akramakum indallahi atqaakum identité wu ragal yàlla moo lay dimbali ci nit ci nga nite moo lay dimbali ci nga góore moo lay dimbali ci nga jouer rôle jigéen nit su fekkee da nga am identité wu nit da ngay def yëfi nit te pour nga mën a def yëfi nit ci identité taxwallahi moo la ci dimbali nit day def yëfi nit mus naa wax caaro yi gii ni gaynde fàdd la baaxoo gaynde gi ngay gis muy dàqi antilope bi bu ko mere ndax lii mooy nature am su ko deful du lekk bu ko mere mais yow ndax li gaynde baaxoo yow nit ndax loolu nga baaxoo mais xool leen léegi nit ñi comme ay gaynde làqatu ci lëndëm nit di la romb ak alalam nga tëb ci kaw nangu alalam bàyyi ma yi am na ci yoo xam ne suñu juree soo yeexul jël ko ñu faat la ñu jur am na ñoo xam ne ñu ngi koy baaxoo léegi góor dafay am identité wu góor mu góore góor day xam ni góor la bokk na ci màndarga yi mujjug jamono mooy nit di dox di ñëw nga naan kële kan la waa jële kan la mu jege la nga ne moo ndekete faatu la di góor nga ko tegoon nit di dox di ñëw nga naan ndaw sële kan la mu agsi ci yow nga ne ndekete Mansour la di mooy góor di dox nga naan ndax góor la walla jigéen dañu nekk ci réew moo xam ni ñun sax xamuñu li ñu bëgg ngeen baal ma ci exemple yi may jël nit dafay sol t-shirt mu am ay couleur ñu tuddee ko couleur arc-en-ciel couleur yooyu ñu am luñ la taxé mais góor di léttu tranquille di takk jaaru di toog ci télé yi ne ci mais jurul sax benn débat islaam ci gàttal xam nga jigéen ñi lañu yem mais góor sax colin doxin lépp diine mooy identité taxawaa bi yàlla daf ko définiral il n'y a rien de nouveau sous les cieux fi dara beesu fi ñun ñoo tënk xam lu rek li yàlla digle jigéen itam identité jigéenu jullit ñun ñëpp xam nañu ko jigéenu jullit soo ko xoolee na mu war a mel ñun ñëpp xam nañu ko ñun nag ni ko maa Ibrahima mii di waxee ci ay waxtaanam ñun diine ji comme supermarché lañ ko def sa kii ngay yor rek chariot bii neex na ma arrangé na ma yomb na ma def bii dafa cher arrangé wu ma romb te diine du loolu jigéen wax naa ko ba tey sooy xëy di liggéey
ci yoon wi ñu woo la ne ah sa benn mbokk moo noppalu de amaana la nga sol di liggéey doo ko yóbbu ca dëj bi kon lu xew min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa xabaa'il li ta'aarafu inna akramakum nag inda allahi atqaakum. gis nga mbokk yi ma des sax ci identité góor jigéen nit tur dañ ñu ko tànnal mais dafa am solo tur li tax ma xam ne dafa am solo sa maam limaamu alayhi salaatu wassalaam ci xutba bi dafa ne yawmal xiyaam doom dina poñe baayam ci kanamu yàlla naan ko yàlla kii de sama baay la woon waaye tur tuddeewuma woon ci tur yu sell ya ci laa xamee ne kon tur dafa am solo. noo tudd libaas résonance libaas am na fu mu lay yóbbu yow mi ñu ko tudde gis nga turandoo sax dañ ko daan tànn ñu dem ba wax ñu ni nit ki kuñ la tuddee di nga jël juróom-ñaari jikkoom waaye léegi li tax ñuy tuddee nit doom dafa doy waar. mag ñi gis nga niñ daan organiser wu ci turandoo dinaa ci ñëw ci beneen chapitre bi samedi bii di ñëw incha allah. tur dafa am solo sant itam dafa am solo si et seulement si sant bi du la yóbbu ci nga defe ne koo romb yaa ko gën wala nga sant boo xam ne ku la romb nga def ne moo la gën déedéet. moo tax Seydina Limaam alayhi salaatu wasalaam ne sant leen laay rek. dama mus a wax ci benn tudd mbaaw ni ku tuddee nit doom ñu laaj la ne la lu tax nga tuddee ko nga ne fi ma jaar ak moom lim ma defal lim ma sàngam su fekkee looloo tax nit di tuddee nit doom kon ñun ñëpp yàlla la ñu war a tuddee suñu doom ndax lim ñu defal kenn defaluñu ko comme que mënul ne nag Seydina Limaamu ne jël leen turu yàlla boobu ngeen toftal ko seeni tur. shu'uban wa xabaa'il fàtte naa ni identité la ethnie dafa am solo ethnie mais si et seulement si doo bokk ci ethnie boo xam ne da ngay jàpp ne yeneen ethnie yaa leen gën mais ethnie yi dafa daan am benn kii bu mu daan def ci nit man lébu laa kenn du ma yeb man waalo laa man sàngam laa fii laa bokk kenn du ma yeb kenn du jaare ci man ba yeb fi ma bokk kon yooyu ay identité la. waaye malheureusement am na ñoo xam ne li ñu préféré comme identité mooy seen alal lañ def identité bunt bu ñu bëgg fëgg moom la ñuy jiital xanaa xamoo ma may diw lu leen neex def ndax seen alal moom lañ def identité. am na ñoo xam ne seen statut ci société bi lañ def identité am na ñoo xam ne seen taar la ñu def identité la ñuy wane la ñuy fëggee bunt yi mais mënul wéy mbokk yi